salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ba léegi ñu ngi macha allah ñu ngi ci néegu borom bi subhanahu wa taala ci jàkka ji yàlla tànn nañu ñu nekk ci néegam fi dunia yàlla nañu yàlla boole ñooñu muy tànn nekk ca këram biir aljanatul firdawsil aala ñu ngi ci daara ji macha allah tey ñu bàyyi suñu cheikh donc Mouhamed Niang daal di ñuy jàngal alquran al karim macha allah bismillah. bismillah.